أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yi baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo te mooy fii ci seen daara yi talabul hilmil asrar di leen siyaare di leen jaajëfal di leen baalu xaq di ñaan yàlla suñu borom boolu ñu jéggal te jéggal ñu suñu àq yi dox suñu diggante ak suñu moroomi jaam di ñaan yàlla ci koor gi ñu génn mbooleem luñ ci jaam yàlla nañu ko suñu borom nangul te fulal ñu ko mbooleem luñ ci def ci ay rëcc suñu borom bañ ñu koo jàppee te xam ne matatik doomu aadama la jéggal ñu ko ba pare defal ñu ko aw yiw dencal ñu ko fu yàq eggul di ñaan yàlla suñu borom guddal suñu fan ban yàgg fekk ay ati at ci weeru koor wi yàgg ko te ànd ak kàttan gi yàgg koo wóor ginnaaw loolu ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi nan abonné ci seen bi tey partage vidéo yi ndaxte partage yi am na ci solo lool mooy waral ni nga ci jariñoo sa mbokkum jullit mën cee jariñoo nga am ci tiyaaba ñu am ci tiyaaba moo tax ñu bëgg ngeen koy partage bu baax a baax ñi nga xam ne abonné gu tamit dinañu abonné bu baax bu fekkee tamit vidéo yi moom amal na leen solo yéen a ngi ciy gis seen bopp vidéo yi dee leen ko sem bi mooy seen jërëjëf ci ñun sem gi ngeen koy sem mooy seen jërëjëf ci ñun tey na ngi indiwaat leen ak jubóole bi maanaam noob bi nag dafa walaabul ci ñëpp noob bi góor gu bëgg jigéen mën na koo def jigéen gu bëgg góor mën na koo def ñaari xarit yu góor yu ànd te bëgguñu kenn du dox seen diggante ñoom ñaar bi maanaam xarit yu góor ànd bëgguñu kenn dox seen diggante ñoom ñaar mën nañ koo def ba tey kenn mën naa gis kenn amal ko njariñ nga nekk ci nit mu amal la njariñ bëggoo ànd boobu yàqu mën nga ko def ndax dañuy wax ne relation ñeent la ki ngay jariñ mu di la jariñ ak ki nga xamante ne yaa koy jariñ ak ki nga xamante ne day lor boppam pour jariñ la ak ki nga xamante ne danga koy jariñ ba pare di lor sa bopp waaye ñeent yëpp ji gën daal mooy bi nga xamante ne yéen ñaar da ngeen di jariñante moo ci gën su ko defee nag képp koo xamante ne am na ci nit intérêt te bëggul intérêt jooju di dagg bu ko neexee sañ naa def lii incha allah naka ngeen koy defee yéen a ngi jàkkaarloo xaatim bi ni ngeen ko gisee rek noonu ngeen koy liggéeyee kamatara danga koy bind noonu ba pare nga bind ci suufu xaatim bi xul allahu ahad allahu samad lam yalid walam nga ñëw ci geneen wet gi bind yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñëw ci geneen wet gi bind fi jibrilu mikaayilu bind fi geneen wet gi israfilu soo paree noo koy def yaa ngi gis ci digg bi ñu ngi fi bind baatu as-samadu yaa ngi gis tamit ñi ngi ubbi saat gi bind fa turam léegi turu jigéen gi rek mooy nekk foofu bu dee góoree nopp turu jigéen gaa fay nekk bu dee jigéen mooy nopp turu jigéen gi turu góor gi rek moo fi nekk bu dee ñaari góor la kenn ki daa bëgg a nopp geneen góor gi pour mu gën ko amal njariñ wala moo xam patron la wala ku mën doon kenn turu góor moo fi nekk ba pare danga koy baxal ba mu bax danga koy teg ci taal wala gaz wala lu mën di doon baxal saabara si ba mu bax nga teg ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko soo ko sangoowee ba pare nga werd baatu bi yaa samadu ba mat 135 waaw ba mat 135 nga ko werd nga def ko diirub juróom-ñaari fan balaa moo mat juróom-ñaari fan da nga gis résultat bi incha allah résultat bu gaaw a la def gis la yéen ñi abonné gi ni ngeen abonné tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah